wa alihi wa sahbihi wa sikra bi haqqita haliya wahab wa sukura wahab li kulli man ta'allaqa biya sahadatan daimatan ya rabbiya waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida wahab li al fatha wa yassir al ulum liya wasidni minka ilman ya alim. alhamdulillahil mujibu sil xadar man xasana fadalan bi laylatil xadar ya sahra rabbin karimin fii ka jadalana bi laylatil xadri saatal fatli wa raqadi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit yi tedd yi, mbokk gox yu fasantikoo yi, gannaaw bu ñu sante yàlla ci mboolem xaaji cantami tey julli ci sangub sangi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne fépp fu aw mbooloo moso jotaay ba seen jotaay ba jeex te julluwuñ ca moom, seen jotaay boobee pertange la leen di jural ëllëg yowmal xiyaam donte ñoom ñëpp bokk nañ tàbbi aljana. mu mel ni delsiwaat nañ ci kartanu yàlla ci sunu xaside gi nga xam ne mooy xasidaak Taysiru Asir fi salaati wa taslimi alal basiri wa nasir. ñeen di ci àndam seeg mbokkom taalibi Ibrahima Seck, kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack. tey ji di bis bu barkel nag, muy bis boo xam ne ñëpp war nañ ko di ko fàttaliku ci lislaam, muy bisub xare Badar. kuy jullit ku ne te sa iman dëgër war ngaa fàttaliku bis bi, war nga cee sànni ay ñaan lu mu néew néew ci ay bisimilahi rahmaani rahim war nga ko cee sànni. rawatina ñaan goo leen mën a ñaanal nag na tolloog 313 yi nga xam ne ñoo demoon teewee ci xare Badar, nga xam ne ñoom ñooy jàmbaari lislaam yi. kenn ku nekk war na leen delloo njukkal. kon bu ko defee démb ñi daanee woon ci wa alihi wa sahbihi wa sikra bi haqita haliya hab wa sukra, doon ñaan borom tabaraka wa taala mu may ko moom jëmmi sëriñ bi mu di tudd yàlla fu mu toll, waaye nag di sant yàlla fu mu toll. man nga ne loolu wax na ko ci ay barab yu bari tudd yàlla dafa demoon ba tëq ci gémmiñam gi moom sëñ Tuubaa, làmmiñam mi nga xam ne mënut koo fàtte. sëñ bi maanaam fu mu toll naa rek daraan tudd yàlla, yaa man uddi mu sikra, nga xam ne tudd yàlla beeg sant yàlla beeg lépp daraan sant yàlla ci roo ak yaram ak xolam yëpp da ci daan sant yàlla. kon mu ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma di la tudd fu ma toll, waaye nag ma di la sant fu ma toll, waaye nag na nga ko def ci barkeb suuratu Taaha. suuratu Taaha waxoon naa leen di mu ne tur la ci turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. loolu mooy li gën a wér, waaye nag terewul dañ ko firee xeeti firin yu bari, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa limoon ay tur yu bari ne man maa tudd ni lu demee ni Maahi, Muhammad, noonu nga koy toppee ay tur yu bari bi mu ko limee ba mu bëri rek ne man yonente bi sallallahu alayhi wasallam maay ki tudd nii. waaye jàppal ne Taaha moom mooy ki tudd tur la ci turu yonente bi rek, comme ñu ne Muhammad ak yeneen turam yi, noonu rek la yonente bi alayhi salaatu wasalaam turam yi mel. tey ñu war a dalee ci wahab li kulli man ta'allaqa biya sahadatan daimatan ya rabbiya. kon Taaha bu dee ci riwaayatu Warsa 134 laay la, bu dee ci riwaayatu Hafsa 135 laay la, kon Hafsa bi ëppee na ko benn. mu ne yow suñu borom wahab maa ngi lay ñaan nga may li kulli man ñeel képp koo xam ne ta'allaqa aju na biya ci man Sëriñ Tuubaa, na nga ko may saadatan ak texe daa imatan gu sax dàkk yaa rabbi yow suñu borom. nañ ko jàngale yoon démb, lim njëkk ñaanal mooy taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci moom, waaye nag aju gi ngir jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala. da waxoon naa leen murit bu tuddee boppam ne ab murit la, dafa war mu jébbalu nag ak jaayante la. yàgg naa leen wax ne sëñ Tuubaa lim fi indi duur lu yees, waaye dafa ñëw ngir yeesal. jébbalu baatab jébbalu jaayante la, mooy la sahaaba yi defoon ca sul Hudaybiya, nga xam ne man nga ne inna lasina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaah. ñi nga xam ne jaayante woon nañu yow coroon garab ga yàlla la ñu jaayanteeg, ndax kàttanu yàlla nekk na seen kaw loxo yi. kon loolu mooy ak jaayante, waaye jébbalu moom baatab jébbal yàlla rek lañ koy jox. moo tax mbindeef boo jébbaloo ci moom dang naan ko jébbalu naa ànd ak yow jëm ci yàlla, waaye doo ko wax jébbal naa la sama lépp, déedéet. xaala aslamtu li rabbil alamin, xaala aslamtu li rabbil alamin. gis nga Sëñ Tuubaa mi sax xasida yi boo koy jàng danan aslamtu nafsi maha
danaan jébbalu naa ànd ak yonent bi waaw boo demee ci Ahmad Souleymana aslamtu yu bëri yooyu yëpp danaan jébbalu naa ànd ak yonent bi wa soxtu bi rabbil arsil joodi wala fi maha Moustapha kon dëgërlu naa ci yàlla waaye nag ànd ak yonent bi moo tax Sëñ Tuubaa baatab jébbal du ko tudd yonent bi mukk danaan yonent bi mooy sama wasila waaye du wax jébbalu naa ci yonent bi déedéet kon ak njébbal moom kooku yàlla rek lañ koy def yàlla képp lañ ko war a def moo tax mu ne maa ngi lay ñaan nga may ñeel képp koo xam ne aju na ci man na nga ko defal ak texe gu sax nga xam ne texe baax na lool waaye texe gi gën mooy texe goo xam ne day sax ngay dund ji sax texe gu sax nga dugg biir bar sàq texe gu sax nga dekki texe gu sax Sëñ Blaat dafa woon wax ju am solo nee na murit bi nga xam ne dafa tuddee na boppam murit la te jébbaluwut mu ngi mel ni ku mar xondoñ muy mel ni xaj bi yalkati nee na nit fekk la fa rek jóor la potam ndox ku nekk xam na na jóor gim la ko jóor mënu laa màndiloo waaye day wàññi sa mar rek kon murit bu wax ne boppam ni murit la dafa war a jébbalu kon murit dëgg-dëgg day jébbalu murit fekk jébbalu du tudd murit dëgg-dëgg ndax baatam murit Sëñ Tuubaa dafa fekkoon même jébbalu Sëñ Tuubaa dafa fekkoon lépp Sëñ Tuubaa lépp dafa ñëw ngir yeesal rek waaye sosut fi loo xam ne lu bees la déedéet kon tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat murit bayit boobu murit génnut ko waaw murit dafa war a nekk taalibe tey nangoo ñaq tey déglu ndigalu sëriñam waaw mel ni ab néew bu ñuy sang xam nga ab néew moom ni ko Sëñ Tuubaa misaale nee na ab néew bu ñuy sang nu la taalibe war a mel ci kanam sëriñam ndax mosu koo dégg ab néew bu ñuy sang mu naan bombal fii déedéet kon nag murit noonu rek la war a mel bu mu dégg lu ko sëriñam digg rek na ci dem te xëy ñeel na ab jaam koo xam ne ab taalibe la bu dëggu di ma liggéeyal waaye nag di joxe diya waaw képp ku def noonu murit buy jëfandikoo waxi Sëñ Tuubaa jooju rek Sëñ Tuubaa neen am nga ak texe kon foofu Sëñ Tuubaa dafa garantal ak texe ñi koy liggéeyal di joxe diya kon murit dëgg-dëgg day joxe diya waaye day liggéeyal sëriñ bi kon waliya ab maxfiratan lam yusbaqi li misliha waliyakun bi abiq mu ne waxab maa ngi li ñaan nga ma yow yàlla li ñeel ma maxfiratan ak njéggal goo xam ne lam yusbaqi mostu jiitu li misliha kemam gu toll ni moom ci njéggal waaye waliya kun maa ngi lay ñaan nga nekkal ma bi abbiqi ci ak bonni gu neex goo xam ne xet gi day neex te foor lool mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma ak njéggal goo xam ne maanaam ñu fi weesoon ñu fi jiitoon mosu ñoo am njéggal gu toll ni gii nga may yow yàlla te ma ñaan ko nga xam ne am na ñoo xam ne bu leen di yàlla di jéggal seen ñawti fi lay xool lañ toll ci ay bàkkaar mu soppi ko aw yiw fa ulaayka yubbadilu lahu sayyi'aati hasanatin wa kaana llaahu ghafooran rahiima am na ñoo xam ne bu leen di yàlla di jéggal da leen di jéggal rek en sero ñu commencé waat waaye am na ñoo xam ne yàlla day xool bàkkaare nañ toll mu ful ko ay yoon def ko tiyaaba yàlla nañ bokk ci ñun waccal jamiha sayyi'aati hasanat waccal haqaa'idi bihi mustahsanat Sëñ Tuubaa wax na ko ci Mafaatihul Bichri ku koy jàng day fekk sa mboolem bàkkaar yi nañu toll mu ful ko soppi ko ay yiw fulandi ko lim yoo xam ne kenn du xam ne muy toll moo tax Mafaatihul Bichri xasida gu yéem mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma wali yahab maa ngi lay ñaan nga may ma maxfiratan ak njéggal goo xam ne lam yusbaqi maanaam mostu jiitu li misliha kemam maanaam njéggal goo xam ne ni nga ma koy defalee ni nga may jéggalee kenn mostu jiitu nga jéggal ko njéggal lu toll noonu wala lu mel noonu waaye waliiku nag kooku mooy wax ji maa ngi lay ñaan nga nekkal ma faree ak man nekkal ma bi abbi ko ci ak bonni gu neex a neex a neex